ah soxna Khady sama ñëw tey jii de boo ko gisee xam ne du ñëwi caaxaan ndax keroog yaakaar naa bi ngay ñëw kër ga di seet si mbaay sama xarit boobu maa ngi bëgg a taxaw ak yow ci buntu kër gi di waxtaan ak yow waaye danga ma xamal ne ma carrément yow kilifa nga doo taxaw ci mbedd looloo waral tey man naa ma samay tànk ñëw seet si la di la bëgg a wax lu tuuti loo xamul ci man boo mu xoolee ci mbubb yu oyof yi dag may xeeb waaye melu ma nii damaa modeste ma jiitalal lool ci waxtaan bi wax ji nag du bari dama lay xamal ne tànk kilifa moo ma fi indi ak tànki mbëggeel waaw ndax man gis naa ne góor laa kilifa laa war naa am soxna gaa sama soxna yombul dama ko doon wër waaye yàlla dimbali na ma ba ma teg ci sama bët bii te man jikkoy gaynde laa yor gaynde gu jigéen lu ma xës gis ba teg ci sama bët te bëgg ko bu ma ko amul du ma am jàmm di la béral samay kàddu di la wax ne la am naa ak cofeel trop ci yow looloo waraloon ma ne naa ñëw tey waxtaan ceeg yow te wax dëgg yàlla boobu ba léegi li may gis ci sa kanam gii yaakaar naa ni sama yaakaar du tas ndax ndaka ma ñëw rek nga ni ma defal kër gi ni sa kër may ma machine sama lii nga xam ne tàngaay ak ma doon bëgg rek bu la neexoon bàyyi ma ak moom may ñor waaye ginnaaw dimbali nga ma ci loolu yëpp gën ngaa dalal sama xel bu ma sañoon nag nga bàyyi xel li ma la wax te tontu ma tontu boo xamante ni si bu ma ñibbee dinaa nelaw am naa ci yaakaar trop ci yow wax dëgg yàlla ndax jigéen nga mel nga ni nga war a mel taaru nga jekk nga tabe nga te xam naa ne jikko ju baax nga làmboo bu ma sañoon daal nga dimbali ma ci loolu rek te dénk ma sa bopp comme ni ma fas yéene dénk leen sama bopp ñu ànd doxal te yàlla rek tax. effectivement wax nga dëgg waaye dafa fekk ni man kilifa laa. dëgg la te samay waajur yareew ñu ma taxaw ci mbedd. ndeysaan dëgg la nit bu ma soxlaa. day ñëw ba sama kër. ndeysaan wax nga dëgg de wax nga waxi kilifa de loolu waral tey maanaam ma samay tànk ñëw seet si la jëla wax nag li ma la waxoon rek laa lay wax bul ma xool ci mbubb mu oyof mii xanaa xamoon ne chef de quartier bi man maa ko waroon nekk si sama oyof te rek moo tax ma bàyyi koog mbaay de kese mais maa ko waroon a doon ci sama baay na yem ci suñu biir rek waaw na yem ci suñu biir di la wax ne problème boo amati ci quartier bi jarul ngay dem ci moom jaaral ci man boo ci jaaree sa aajo yëpp faju fas yéene naa dama laa bëgg a taxawaay boo xamante ni si ni la say waajur taxawee ma féetee la foofu maa la wax lii bu ci am benn xel ñaar. ah kon baax na bëggoon na 1 million. 1 million amul benn problème. mais yow nag xam nga maa ngi lay doog a xam moo tax dama bëggoon 800000 donc laa la teg. déedéet 1 million yi njëkk a nekk sa xel ba nga wax ko nii moom laa lay jox. dimbali ma rek 800000 donc doy na. waaye bàyyi man maa la ko ñaan may ma 1 million yi Khady. ah bàyyi te nga koo bàyyi 800000. moo la gënal. moo ma gënal du ma xëccoo ak yow. incha allahu rabbi dinaa la jox 800000. gi doyul woowaat ma. ah waa gën a la yëg ci kaw. ah jox nga ma fa weer. ndeysaan. yéen ba fekk comme chez toi. ndeysaan da ngaa baax ay bu dugg foofu c'est sama faiblesse yëpp fii la nekk ndeysaan Khady. yow daal dama la benn affaire. 800000 yi bis boo ko indee dinaa la ñamal loo musul ñam sa àdduna. nga ni ma. may ma fii ak ñaari fan. may ma fii ak ñaari fan. fen nga wax de. Khady ba mu juddoo ba léegi day yaramu nooy nii musuma koo raay man ay yaram yu dëgër yaram yu ñuul kukk la ma yàlla jagleeloon ma ci ray sama bopp nekk li mel nii am na. si biir gën a noonu. ndeysaan xanaa xam li daf may daaneel ongul. Badou. laay ndeysaan maa ngi noos de. yaa fexe ba indi 800000 rek. waaye doo bàyyi ma def ko 1 million yow it. non bàyyi ko 800000 rek maa ngi lay doog a xam bàyyi ko 800000 donc. jeex na yow li nga bëgg suba ba ca ngoon ci laay dox. te boo indee 800000. dinaa la ñamal loo musul ñam sa àdduna. Khady doo ma ko ñamal léegi balaa ma koy indi. bàyyi ba indi 800000. ñaari fan laa la waxoon. bu may dem di ko di ci taxaw. maa ngi lay xaar du yàgg. demal ñëw. la ah baax na maa ngi ñëw yeewee ko. yow indil 800000 rek. waaw doo ma jox loxo bi ma yóbbaale ko yow itam. fi ma ko téye nooy na de. demal rek indi 800000. li may fekkee dàq. waaw incha allah baax na sa xol sedd ci kàttanu yàlla ak mbaaxam moom na sa xol sedd waaw kon. ba ginnaaw suba. incha allah rabbi. Khady.